ñaw bi topp yow li génne ñaw bi ba ni nga jeexal. topp tànk bee ko jaaxal instant bii nii tànk bee metti moom yëpp a dagg massa topp massa ayca ñu dem nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni kii di làmmiñu Daaru Sadio Seck ak Ndiaye Touba ñi ngi koy dund ndax ñëpp xam nañ ni Demba Assane rek mi ngi koy wax ay murid lañ te màggal gi daan nañu ko waajal. ñoom nag ña nga ca yoon ñu tee kii di Aïssatou Diop Fall nag dafa sekkoon ak waxtaan kii di làmmiñu Daaru jëm nag ci vidéo boobu noonu ay audio yu ñu doon waxtaan Aïssatou daal publier na audio ya xanaa ñu ànd ak tob rek déglu ko te dellusiwaat. comme demeewu maax moom sekkuñu xam nga rek bokkuñu fu ñu nekk. te bëgguma sama wax bëgguma ko yàq sama wax. donc ba ma ko yónnee message booy bii ba ma teg sànq. déglu leen li ma làmmiñu tontu làmmiñu Daaru mi. sama yaay ji maa ngi lay ziar. yaa ngi si jàmm baax alhamdulilah. non ñoom ñoo jël ñaan gi rek am kuñ ko moomale waaye ñun ñaan gi li ni ñaan tudd nu tur li yaay booy. tudd nu tur kenn di wax dëgg yàlla ñun dañoon ñaan sunu ñaan rek sànni. ñoom kay ñoo jël ñaan gi am ñun koy moomalee la tey du demee noonu. waaw waaye ñun moom dañoo ñaan sunu ñaan rek te yàlla moo wax ñaan leen ma. bu ñu waxee ñaan leen ma it waxul lii ngeen may ñaan wala lee. dama yaakaar na xanaa yàlla lii duñ ci def dara ndax comme yàlla moom moo santaane ñu ñaan ko ku ci nekk yaa xool li la neex nga ñaan ko loolu du kii di xanaa xamoon ne nit yàlla na nga dee du dëli nit yàlla nit tudd turu nit sax ne ko yàlla na nga dee du dëli ak ñaan la de waaw maa ngi ziar bu baax yaay booy. waaw sama doom yi noo def baax ma de boobu maa ngi woon direct laa nekkoon am ku ma yónnee vidéo bi man tuuti sax laa déglu àggale wu ma ko ndax boobu maa ngi woon direct tuuti laa jot a déglu waaye xam nga ñaanal nit faatu àddina ak nit xalaatee ñu ko mën a jëmale ñaanal nit mu génn àddina ak wala mu handicapé wala yooyu xam naa ne sax ay mbalak la ak yooyu waaye sama gis-gis dafa xaw a diis daal waaw man pour man daal dafa xaw a diis xëy na nag ma juum waaye dama jàpp rek ne daal yu diis la waaw ndax pour man kenn warul ñaanal nit mu génn àddina mu faatu wala yenn gàllankoor ndax yëpp yi fa àddina la yëpp politique rek la waaw yëpp àddina la mën nañu waroo yow mi leer na ma ne yéen a nga ma jàmm leer na ma tamit ne ak lu mën a xew Jomaay jàmm nga ko yéene comme man mi ni ma yéenee Sonko jàmm mën nañu wax nag wax ji ëpp wala wax ji déraillé wala nangam waaye yàlla xam ne ak yonenteem bi ne man yéenewuma Sonko dara lu metti dal ko wax dëgg yàlla xam na ko. jërëjëf Abdou Top Assane ma bàyyi la rek nga jàngat wax ji ñaari audio yi bu làmmiñ ak Aïssatou Diop Fall. nee na nag yéenewul kenn lu dul jàmm ak salaam. macha allah. waa am na solo Aïssatou de ak audio làmmiñ bii génn de moom baax na trop pour mu génn ci côté làmmiñ ndax xaj na làmmiñ lii mu wax nii ci audio bi moom la wax ci enquêteurs yi te bu taxawee moom lay wax man de dama yaakaar ni ci réew laa nekk am naa droit ñaan ma ñaan waaye nag tudduma kenn waxuma kenn leeral ko ci audio bi ba mu leer lii nag audio bii nag na ko ñëpp partagé xam ne fii la làmmiñu Daaru nekk ñi mu àndaloon ni fii lañ nekk waxuñoo kenn moomalewuñ ko kenn te kenn ñi mu koo jël jëmale ko ci kenn ndax taxaw di ñaanal nit ñu ne ko ku ngeen di ñaanal ñu ne warkat bi gën a war ci Sénégal warkat bi gën a rëy ci Sénégal kooku moom ku ko jëmale Assane dangaa yeb Assane ku ko jëmale keneen da nga koo yeb moo tax kenn ñi mu koo jël di ko yëmale keneen naan diw ngeen di waxal nag wax dëgg yàlla lu ñu war a saytu la war koo xool ba xam ndax boo ne ko koy waxal mu ne man waxuma kenn dama bind sànni xañ na kon dañ naan léegi loi bi day tere bind sànni wala loi bi day tere ngay wax te tuddoo tur wala mais lii nga xamante ni Aïssatou def na ko daal maa jigéen lu am solo la loo xamante ni audio làmmiñu Daaru bi nekk ci mbedd mi baax na trop pour mu nekk ci mbedd mi ba ñëpp xam ne làmmiñu Daaru waxut ak kenn koo xamante ni mën nañ ko see indil problème ba di ko tëj bu dee Aïssatou li nga xamante ni wax na ko làmmiñu Daaru ab conseil la bu am solo boo xamante ni nit war na koo conseil ak njabootam waaw boo amee say doom ñu nekk ci télé def ay émission tañ ni si yaay seen yaay wax dëgg yàlla ngay seen yaay ñuy say doom wax dëgg yàlla am nga droit di leen conseil ak di leen jubbanti dëgg la
nit ñi nag liñ yaakaaroon ñoom bokkuñu gis-gis bokkuñu yoon bokkuñu fu ñu aw mais boo déggee ni ñu waxtaane nga xamante ni kat am na cër boo xamante ni jox nañ ko seen yaay Aïssatou Diop Fall Aïssatou def na li nga xamante ni noonu la yaay war a séq ki doomam woo leen yedd leen waxtaan ak ñoom denc ko bi yàlla dogalee mu am nag xaj na bu toogee wax ni mais audio yi est-ce que ma ne bu toogee wax ni man de ñoom laa mu ñu daaru maa ngi waxtaan ak ñoom samay doom lañ waa feeñal 18 samay doom lañ maa ngi waxtaan ak ñoom maa ngi leen di yedd maa ngi leen di nàngam dañuy taxaw ni ko waxoo dëgg ni ko ñooñu moom ak ni ñu radicale ak taxawaay bi ñu amee yow boo leen am waa leen audio ni leen sawaa sax duñu la faale ndax yow bëggoo Ousmane Sonko gëmoo ko ñoom nag Ousmane ku bañ Ousmane Sonko bañ nañ la ku bëggut Ousmane Sonko nangam ko nangam loolu la ñuy nit ñiy wax mais nag bu ñëwee teg ko ci pénc mi ba xamal ni man bañuma Ousmane Sonko jàmm laa ko yéene xamal leen ko ñoom it ñu xam ne kii kat suñu yaay la kon audio boobu baax na mu génne ko ci mbedd mi ñëpp xam man nag bu doon mën a moom du ma génne ndax laa mu ñu daaru suñu discussion mi ngi fi li ñuy waxtaan mi ngi fi mais maag moom la concerné PV la bu doon groupe WhatsApp nag moom mën naa koo génne partagé ko mais comme que PV la sama diggante ak moom la moom mën nañoo waxtaan man moo tax ma def sama 24 heures yu saf sap ku ma waxal moom bu heure bi dellusé mu daal di jeex d'accord am na solo doy na waar Aïcha mi ngi noonu